bir bu doy war mo am ca VDN 3 ligne 37 bi baye ko ci diwanu geejji way di dem fofé ca diwanu VDN 3 ba ki le di receveur ba ak ñi le di chauffeur ba mom dañ ko le daldi agresser chauffeur ba dafa muju daldi ñak bakana mbir ma nak ma nga mo nak ci goudik dimanche japp altiné ci lañ daldi faté chauffeur ligne 37 gannaaw ba nga xamantene nak dañu némé ko ay cas d'agression fofé ci diwanu Dakar nga xamné nak askan ñu ñom chaque jour dañ koy daldi alerter mu nek nak ab bir bu doy war mom nak dañ ko daldi jampa ka mu daldi ñak bakanam receveur ba nak jamono jilé ma nga ci digënté dundu ak dé mom jamono jilé ma nga ci diwanu l'hôpital gannaaw ba nga xamantene nak doori metti lañ ko door ba mu am ay gañu gañu yo xamné dañ ko don jamaté paka général nak dafa daldi téré li nga xamantene rek mom moy diffusion bu kilé di candidat bu Bassirou Diomaye Faye mi nga xamné jamono jilé ma nga ci mandat de dépôt légui mu daldi def at way nak candidat ci élection présidentielle 24 mars bi ñu wara amal mom wa général dañu daldi wax dal na demb ci dimanche gannaaw temps d'antenne biñ ko daldi réservé lon dañ ko muju daldi genné nénañ nak bu Bassirou Diomaye Faye jall ndax mandataire am di Amadou Ba mënta jall présence lañu soxla ci candidat bi ba tax nak Cheikh Niass nek PDG bu groupe de communication bi di Wal Fadjiri mom nak néna ñi lé di mandataire Bassirou Diomaye Faye ñom mëna ñoo ñew daldi amal sen temps d'antenne do fofé ca Wal Fadjiri gannaaw ba nga xamantene nak nénañ du jall fofé ca diwanu RTS nga xamne nak candidat yi bari fofu lañuy wara jaaré waye nak li le di Bassirou Diomaye Faye mom du fa daldi jall waye nak Cheikh Niass PDS groupe Wal Fadjiri mom neena ñi le di Bassirou Diomaye Faye mandataire mën na ñew.